dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. Fabenko am fa sagan baayam fekkoon ne kees gi ñu doon yaaram def ko ci biir yóbbu def ko ci baab bis mo no ma bi ñu ni moo ko gaañal ya fan ba koy waajal ñu fa def ko te dem fa baayam ko fa ko tuuti moo bari ndam ñe teew bisu kew di waajal mbër kenn man la xam si man daaw xëy barakam Serigne Abdoulaye yaaram Serigne Souhaïbou Mbacké Faye sarjam la ak sikku doomi Bamba amoon Mustafa doomi Serigne Bassirou Mbacké Mustafa waa kër Serigne Ñaafe ak Daaru Salaam waa daaru ñëpp teew doonam malaam ànd ak yeneen yu am ay mahwaam waaye di leen day waral ak Serigne Souhaïbou Mbacké Serigne Khadim Gueye Magalu Kazu Rajab le 27 janvier 2025 ànd ko Ngandam TV mu ñëw këram taw ba jox ko waa Mbacké ñëpp ñëw di seen mbir ya waa bi Serigne Touba di ko waar bisu keroog la xol yooyu di tuut Serigne Khadim Gueye tas na jàngi Magalu Kazu Rajab kër Serigne Abdoulaye Mbacké ambassadeur moom Serigne Fall le 27 janvier 2025 ànd ko Ngandam TV Serigne Khadim Gueye jàng kër mag bi tas na jàngi nañ ko may ndox mu naan nañ ko may ndox kër Cheikh Abdoulaye Mbacké amateur lay xewee ànd ko Ngandam TV tey Serigne Fallou kenn du moom tey Serigne Fallou ku nekk am nga Serigne waaye ku jàq Serigne Fallou ngay woo Serigne Fallou borom ndindi ndeysaan dara dox fi saa di def Bamba la